dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki julli di ginnaaw bi ñu sante yàlla di julli ci Moustapha alayhi salaatu wa salaam ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ndokkeel mbooleem fu taalibe nekk ak mbokkum taalibe sunu kàddu di jotale ba ci yow ñoo ngi leen nuyu di leen ndokkeel waaye di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mountakha Mbacké alxalifatul am li taifatil muridiya sunu boroom yàggal ko fi lool dolli ko may wér moom mi nga xam ne mooy sunu bunt ci Sëriñ Tuubaa mbokk yi ñu fàttalente tuuti ci tey bis bii nga xam ne ci lañu ne mooy 11 novembre ci 2022 ñu ko doon tombeek 11 novembre 1902 ci ñibbisi Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ci tukkeem bu mag boobu nga xam ne gépp xéewal goo xam ne sunu boroom defal na ko ci tukki bi la ko defale moo tax keroo bi ko maam Cheikh Anta Mbacké di fekki ci barab ba mu nekkoon keroo maam Cheikh Anta boroom gaawaan bi mu waajee ba yegg ci barab bi nga xam ne foofu la Sëriñ Tuubaa nekk ci Gabon keroo bi mu eggee ci bunt bi garde bi mu fekk ci bunt bi bëgg a gis Sëriñ Tuubaa garde bi def ko ne foofa mënoo faa yegg waaye ak maam Cheikh Anta ak taalibeem ak pas-pasam ak bëggam Sëriñ Tuubaa mu laaj garde bi garde ci bunt bi weeru dee ñaata lañ lay fay ci misaal mu ne ko nangam de lañ may fay maam Cheikh Anta duguleel ko ngir bëgg a gis Sëriñ Tuubaa waaye keroog bi maam Cheikh Anta ne sarax ci néeg bi bi mu fëggee Sëriñ Tuubaa ne ko exil Sëriñ Tuubaa ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo xamal Sëriñ Tuubaa ne ko Cheikh Anta ngi lay seet Yonent bi daal di dem maam Cheikh Anta daal di agsi daal di saafonteeg Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa ne ko sàllaaw lal bii de rasulullahi moo ci toogoon daal ko ci dalal daan ne ko wala neexee sax yow boroom gaawaan ma wol la ko nga siyaare ko maam Cheikh Anta ne ko déedéet Mbàkke dee ko siyaare rek ñu lay siyaare ndax pas-pasam mooy yam ci Sëriñ Tuubaa doy na ko sëkk mu ne ko dee ko siyaare rek Mbàkke ñu koy siyaare mu ne ko nag faaw nag da ngay dellusi da ngay ñibbisi ndax dëkk ba ñépp ña ngay wax ne sëriñ bi demoon ci géej gi sànku na tubaab yi duutuñ ko indi sàkkal nañ ko pexe kon Mbàkke faaw nga dëpp mu ne ko Cheikh Anta mu ne ko naam mu ne ko barab bi ma toog dama fay wéetal sama borom ba dàqal ma toog fi waaye mboolem xasida gu ma taalif yi ci ëpp yi tubaab bi dañ ko jël sàkkal ko pexe yi ñu jël ko sànni ko daani ko xasida gii di wasilatu ruboo maa ko jël yow Cheikh Anta rafaatale la ko ak mboolem xasida yi fi nekk keroog la Cheikh Anta jël xasida gi Sëriñ Tuubaa ne ko Cheikh Anta jox ma kaamil bi maam Cheikh Anta jël kaamil bi jox ko Sëriñ Tuubaa tijji kaamil bi yem ci wallahu yad'u ila daari salaam mu ne ko Cheikh Anta doxal
foo ma dégg rek dama faa jaar ngan nga Daaru Salaam la. keroog la maam Cheikh Anta jël xasida yi jaar Égypte yu ci baree bari mu móol ko andiwaat ko liggéeyale ko Sëñ Tuubaa. waaye keroog bi gaal gi téeree 1902 Sëñ Tuubaa ñi mu njëkk a woo mooy maam Cheikh Anta ak maam Cheikh Ibrahima Fall. ndax booba mbooloo maa ngi taxaw ñii naan sëñ bi du ñëw ñii naan sëñ bi mënta ñëw ndax xubaa bi kun mësa yóbbu del si wut. keroog bi maam Cheikh Anta ni tëll yam ci Sëñ Tuubaa daal di koy xool Sëñ Tuubaa xool ko ñu toog mu ne ko wool ma Cheikh Ibrahima Fall lamp Baabul Muridiin. keroog la ko wool Cheikh Ibrahima Fall mu woo tubaab bi ne ko wool ma maam Cheikh Anta ñëw mu ne ko wool ma maam Cheikh Ibrahima Fall mu wool ko maam Cheikh Ibrahima Fall mu ñëw mu ne ko mbooleem luy bagage samay bagage yépp ci gaal gi wàcceel leen ma ko ba mu jeex. mbooleem liggéey bi ma liggéey Rasulullaahi maa ngi ànd ak moom ci kees yi ay tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli ci moom bàkk yàlla rek moo nekk ci kees yi. maam Cheikh Anta bi muy wàcce bagage yi moom maam Cheikh Ibrahima Fall di wàcce bagage yi bari lool te gaal gi bëgg naa dem mënuñoo fexe ba mu dem ndax bagage yi bari yi mu jàgg tubaab yi nga xam ne ñoo woon maam Cheikh Anta ñoo mujj ñëw di jàppale maam Cheikh Anta ak maam Cheikh Ibrahima Fall bagage yi ngir wàcc bi gaaw ba mën a dem. waaye keroog bi Sëñ Tuubaa ni tël génn ñii di yuuxu ñii di daanu ñii di sar xolle ñii di jooy. ñu bari jàppoon ne Sëriñ Tuubaa moom duuti dikk ndax effectivement ku mus tubaab bi mësa yóbbu delsiwul waaye Sëriñ Tuubaa delsiwaat ci liggéeyam bu tell bii mu doon liggéey Rasulullaahi lépp lu mu doon sàkku mu am ko ci. moo tax mu ne likun bikun sarmadan waj al masir yasa jawfal fara lil wara mislul maharay demam gi doo def fajab aajo mbindeef yépp suñ boroom nekkal ko sarmadan. moo tax sëñ Musaa Ka ne dogontoon ak demam gi wolof nasaraan te kon billaahi ñépp dem niiraan ndax booba lislaam di jooy ba génn gàddaaj sawu jant fépp mel ni làmbaay nga xam ne Sëñ Tuubaa bu demuloon ci géej gi kon aajo yi mbindeef yi du faju ndax booba moom rek moo fi des ci kuy xettali jaam ñi. kon bis bii muy 1902 muy la 11 ñu tombe ko 1902 adduna bépp war nañ koo fàttaliku di ko màggal bu baax. tey rek Sandaga boo demee port ñu ngi koy waajal di ko màggal ndax lan sunu jàmbaar ji tedd ji di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul dañoo am lu kenn amut. ku am lu kenn amut danga koy téye ba ñépp xam ne téye nga ko. ñun amuñu ku dul Sëñ Tuubaa yaakaar ku yaakaaruñu ku dul Sëñ Tuubaa bëgguñu ku dul Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa lañ xam Sëñ Tuubaa lañ miin fonk ñépp nag waaye Sëñ Tuubaa mooy suñu féete ndax xéewalug yàlla xéewal gi yàlla def Sëñ Tuubaa ki ko dund rek moo ko mën a xam. kon nañu jàpp sëriñ bi te sellal suñu kéemtulaay kàttan lépp luñ man ci dundale ko sëriñ bi ci sunna nan ko def. Sëñ Tuubaa jaamu yàlla la digle ak liggéey nañ ci nekk. mbokk yi nañu taaru nañu góorgóorlu suñu diine nañu am pas-pas lépp a ngi ci topp yàlla topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëfe ndigali Sëriñ Tuubaa. kon nañu góorgóorlu te ñaanal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul yàlla taas ñu ci barkeem yokk ay leeram suñu boroom gën koo fay dolli koo fay ay fay ba ay ñoñam di defar ay ñooñ yàlla ñu ko suñu boroom defal. ñu ngi sant yàlla bu baax ci boole gi ñu boole Sëñ Tuubaa tànn gi ñu yàlla tànn boole ñu njabootu Sëñ Tuubaa. waaye Sëñ Tuubaa man dama ne xéwalug yàlla la goo xam ne ñeel na jullit yépp ndax kuy wax ashadu an laa ilaaha illallaah rek ci Sëñ Tuubaa nga bokk. képp ku yàlla namm sab xol texe sab xol jàll sa àdduna defaru sa àllaaxira defaru rek bëgg nga Sëñ Tuubaa.
xuloobu jumlatin lesina aflaxoo lii wa tawajjahat rabbil muflixoo xol bu ñu xar rek fekk ci bëgg Sëñ Tuubaa xol boo waay ka texe waaye xuloobu maa lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaaxuuna maa raamul wala baaba yàlla ñu ci yàlla musal xol bu bañ Sëñ Tuubaa toroxtaangi rek ak dellu ginnaaw ak suufe mbir yëkkatiku ngay gën a suufe rek moo lay dal kenn du daam nañu góorgóorlu bu baax ci jàpp Ahmadou te xam ne liggéey bi teg na ko fu kawe ku bëgg njariñu àdduna ak àllaxira fa Sëriñ Tuubaa teg liggéey bu mu kawe foofa nga way teg wasalaamaaleykum wa rahmatullah dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex